amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu lu dul kaw suuf it amul lu ko tiit ban la boo xam ne dara melul ni moom mooy baat boo xam ne dëgg-dëgg jaw fa fra mooy baat mooy laa ilaha illallah moo tax ku tedd ki bi ñu koy wax di wax turi yàlla yi di wax it tur wu ci nekk la muy def ba mu ñëwee ba ci baat bi daf caa taxaw ne bi sikki fardin xaalahu majmu'a mooy baat boo xam ne moo dajale mbooleem maxnaa yi mbooleem maxnaa yi yeneen tur yi nga xam ne mooy turu yàlla yi seenu maxnaa laa ilaha dafa ëmb yóbbaale bàyyiwul ko moo tax dara melul ni moom laa ilaha illallah moo tax Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne mooy sëriñ bu mag sëriñ bi nekk sëriñ bu mag bi nga xam ne moo yilif jamono tey ci xam-xam Cheikh Moussa bi ñëwee baat boobu rek la yëkkati jox ko jàmm ngir noppal leen kon xam naa dañu ubbi rek ci bañ a jël temps bi ndax sikar si dafa jël temps bu ëpp ndax daanaka sikar dañ ko mat 4 heures de temps 19 heures lañ tàmbali sikar kon yaakaar naa sikar si diire na 19 heures la ba léegi moo tax dañuy ubbi rek ubbi bu gàtt jox suñu sëriñ sëñ Mame Mor Cissé bu ko defee moom itam mu defal ñu waxtaan bu baax a baax ndax joxoon nañ ko benn tam boo xam ne way ataskiyatu nafsi nga xam ne bu ñu wax ak sell al ixlaas mënoo ko wax te jaaroo ci tarbiya nga xam ne kon nit ki pour mu am al ixlaas faw mu tarbiya nit ki ngir mu am al taskiya faw mu tarbiya boobu nag moom lañ bëgg mu waxtaan ñu ngi al taskiya boobu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bi muy wax sax ci sell boobu bi ñu koy wax ci suratul samsi wat na ci lu toll ci juróom-ñaari wat nga xam ne boo koy xayma yi dafay toll ak juróom-ñaari bakkan yi nekk ci doomu aadama nga xam ne bakkan yooyu si ëpp da cee doomu aadama bi war na cee jaar am yoo xam ne dina war a faxas teg fële ba àgg ci yenn maqaama nga xam ne mënul ñàkk nga xam ne borom bi ba mu koy wax sax def ne qad aflaha man zakkaha kon ñi nga xam ne sellal nañ seen bakkan yooyu ñu taxee kon bakkan boobu nga xam ne suñu borom wax na ci lu mat ci juróom-ñaari waat yooyu damay wax ci seen bakkan boobu le moo tax mënul ñàkk jàmm bi ñu tarbiye ko defar ko ngir sellal ko tarbiye nag dañ koy jox ak ay askar te mooy baat bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa jox muy laa ilaha illallah di ko jaarale ci ndigalu sëriñ bi di ko moytu loo te rek sëriñ bi te digleeg sëriñ bi mooy digleeg borom bi subhanahu wa taala te rek sëriñ bi mooy te rek borom bi subhanahu wa taala ndax it xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo gën ci xeet te gëneewuñu leen lenn lu dul lii rek ndax alquran moo ñu ko xibaar moo waxoon ne kuntum ghayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar kon nga xam ne jaam bi ngir ñu tarbiye ko ba mu àgg boobu mënul ñàkk foofu ñu am fu ñu ko jaarale ci état bi ñu ko jaarale nga xam ne jaam bi dafay jaar ci bakkan bu ñuy wax nafsu al amaaratu bi suu jugee ko war a jaar ci nafsu lawaama boo ko jógee ñëw ci nafsu mulhima doo ko ñëw ci nafsu mutmaina ñëw ci nafsu waadiya ak mardiya doo ko ñëw ci nafsu kaamil doo ko nekk al insaanu kaamil nga xam ne foofu doomu aadama bi jaar fi doo ko nekk nit ku mat ci yàlla nga xam ne dafay ànd ak nit ñi ci zahir fekk ñu jàpp ne ko oyof la fekk ku gën la ci baatin nga xam ne dafay dox ci ñaari day bagante ko ci ñaari pays yàlla yi muy ci zahir ak ci baatin kon thème boobu lañ bëggoon suñu sëriñ waxtaanoon ñu ko muy sëriñ Mame Mor Cissé nga xam ne thème boobu bu ñu ko waxee Baye Fall yi dinañ ci gis seen wàll ku dul Baye Fall yi te bëgg a defaru dañ ci gis sa wàll ndax doomu aadama yi bi ñu dajee ci kaw suuf defaru seen diggante ak seen borom rek lañ bëgg waaye bëgg nañ defaru seen diggante ak nit ñi te loolu mënul am lu dul ne da ngaa sellal sa bopp lu dul ne da ngaa sellal sa bopp ni ngay sellalee sa bopp nag yoon woowu moom la sëriñ bi fas yéene waxtaanee ba jaam ñëpp man cee jaar sellal seen bopp te jëm ni yàlla rek a tax ñuy jaamu yàlla te yàlla rek a tax nga xam ne lii rek a tax yàlla sàkk ñu amal ñu mooy ñu jaamu ko te jëmam ji rek a tax bañ koo jaamu ngir ajana wala bañ koo jaamu ngir ragal safara loolu rek a tax yàlla bind ñu jaamu ko ngir boppam rek a tax te Cheikh Moussa fi la nekkoon si la nekkoon ba xëy wàcc liggéey te si la woo ay taalibeem yar leen ci ba xëy wàcc liggéey taalibe mi nekk ci sax ci dafa lañ fas yéene dund ba xëy ne nga xam ne dara amul lu ko tiim ci kaw suuf te loolu sax bàyyi duñu la ci téere boobu di ruuxul adab xam naa wax ak fatin tuqasa al qalbaahu bu rigaasati ak sa doxañ ba kon mënul ñàkk kon bu ko defee ñu ngi guddal te waruñu ñu tënk foofu jox sëriñ bi mu waxtaan ak ñu ak taskiyatu nafsi bismillah sëñ Mamour a'uuzu billahi samii'il aliim wa min sharri shaytaani rajiim alhamdulillahi rabbil aalamiin الحمد لله الذي أول وآخر وساهر وباطن وهو بكل شيء عليم حمدا لمن بقدم قد انفرد ولم يلد ولا له كفوا أحد
الخالق الخلق باختيار بغير حاجة ولا اضطرار سبحانه ربا له إرادة وقدرة يفعل ما أراده ففضل الأبرار بالإيمان وقتل الفجار بالكفران ثم صلاة مع سلام لا يرم على سهاك كل مشرك ملم أحمد من بعث بالقرآن وأقام الكفار بالبرهان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel ginnaaw bañ jëlee nuyu bi ziar bi di ko teg ci ki nga xamante ni jotaay bi ci moom la feeñee di sëñ Modou Sala guddal fanam dëgëral taxawaayam yéen bi nga xamante ni yàlla yen na ko jaare ko ci Cheikh Moussa yàlla na ko yàlla jox kàttan gu mu ko attane ci ay ndawam yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yombal ku ne xam ne yàlla ay defar waaye ci loxoy jaam lay jaare waaye yàlla may ko wërsëg may ko wér gi yaram parce que kuy liggéeyal yàlla ñaar yooyu da nga koy soxla mooy faw nga am wërsëg faw nga am wér gi yaram ginnaaw bi xam-xam amee kon yàlla na ko yàlla defal ak mboolem njaboot gu aju si moom ñu ngi nuyu waa dëkk bi tamit kilifa yi fi ne xëy na sax fa lañ waroon a jiitu waaye ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waaye bu ñu ko jaaree ci moom rek nuyu nañ waa dëkk bi yëpp ak mboolem waa jotaay bi kilifa yi fi ne sëñ Modou Diagne Seydina Aline Cissé mboolem koo xam ne daal yaa ngi si jotaay bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoo fi doon yëkkati baat bi tamit yàlla na borom bi subhanahu wa taala di leen may kàttan damay faral di wax ne ñu mat a bàyyi xel lañ parce que bu jotaay rafetee rek ñoo ko taaral léeg-léeg nit wax ji rafet lool jaar yoon lool tudd yàlla moo koy waral moo tax bu taaroo rek jotaay taaru bu taaruwut jotaay du taaru kon ñi koy def yàlla na leen yàlla may wér gi yaram waaye tamit ñu leen di dimbale ci léegi leen ni ñu koy defee ci làmb poos di leen jox da leen di gën a dimbale yàlla na yàlla barkeel lépp barkeel Cheikh Moussa xëy na jotaay bi moom day nekk tabarukan rek ak barkeelu lay doon ci thème bi nga xamante ni woowoon nañu wax nañu nañ ci waxtaanee doonte thème la boo xamante ni solo si moom foo ko natt weesu na mooy lu ñu tuddee a taskiyatu nafsiya wala nga ne rawdatu nafsiya nit ki sellal gi mu war a sellal bakkanam wala tàggat gi mu war a tàggat bakkanam li tax mu am solo mooy ki bëgg sàkku ngërmande yàlla te mënta ñàkk ki bëgg sàkku barke te mënta ñàkk faw mu defar bakkanam gis nga bakkan dafay diisal ku dox jëm ci yàlla bakkan mooy waral ak mooy bakkan mooy waral ak bàkkaar te wa wadaana anka wisrak allasi anqada sahrak loolu nga xamante ni diisaloon na ko gis nga kiy sàkku yàlla kuy sàkku ngërmande bakkan des si moom wala ki dox jëm ci yàlla pour mu yegg dafay jafe dafa mel ni nga jëm bërëb fi nga jëm dafa sori dox bi dafay métti nga yenn waat leneen lu diis bakkan nangu sa dox du jag wala fa nga jëm doo fa gaaw a yegg wala boo fa yeggee sa jëmm du ko fekkee da ngay jagadi moo tax nit mën na dem ba ci yàlla feebar nit dana dem ba ci yàlla feebar te bu wérut la ca loxoy suñ borom moom da ca jot moo tax dem ci yàlla yomb na waaye jot la nekk ca loxoy suñ borom moo jafe moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne turuqu musilatu ila llahi tabaraka wa taala ala adadi anfasi xalaiq walakin al aqrabu adabu mardiya atasawufu kulluhu adabun wallahu qudusun wa ma indoo taahirun nee na yoon yi ñu jaar jëm ci yàlla bëri na lool tool ne ni nooy mindi fi waaye nag ba ci gën a jege yàlla
ba ci yàlla gën a gërëm mooy teggiin nga jaare ko ci buntu teggiin parce que yàlla dafa sell te la nekk si loxoom dafa sell moo tax dem ci yàlla am na solo maanaam mën na yomb waaye nag jot la nekk ci loxo yàlla mooy jafe yàlla nag lu sellut mën a jot mbiram moo tax mu doon tomb bu am solo muy lu ñu tuddee ataskiyatu nafsiya buñ ne nafsu nag mooy bakkan xëy na sa balaa ñu ñëw ci taskiye bi danañ ci leeral tuuti mooy bakkan yaakaar naa ko ubbi kàddu gi am na lu mu ci leeral xam nga léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la bakkan juróom-ñaari bakkan dafa am te liñ ci xam mooy bakkan bii ñu xam nit ki di ko nooyee kon buñ ne juróom-ñaari bakkan mooy lan lu mat a xam la bakkan dafa lënkaloo xol moo tax bakkan du jëmm waaye melo la moo tax dafay soppeeku xol boo gisee arab tuddee ko alxalbu dafay jàllar bi ko moo tax nu mel rek noonu la jikko di mel jikko ak bakkan ak xol dañoo lëngoo bakkan bu si jiitu ñu tuddee ko an-nafsu amaaratu bi soo i lu tax ñu ne li annaha ta'muru saahibaha bi soo i dafay digal nit ki jëf ju bon am na bakkan boo xamante ni moom du la digal lu baax mukk lu bon rek la lay digal yan melokaan lañ koy xàmmee bokk na ci sifa yi ñu koy xàmmee lu ñu tuddee al buxlu dafay nekk ci borom mooy nay bu ci nekkee rek xamal ne amaarati bi soo i mu ngóob te gis nga ku nay man ta sàkku yàlla ku tabe moo ko mën a sàkku da ngay tabe si sa alal tabe si sa kàttan tabe si sa xam-xam moo tax inna laa istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna bakkan ak alal yi lañ koy jëndee moo tax su ko defee boo nayee nag doo mën a jaayante te lu ñuy tuddee yàlla jaayante moo koy maye boo nayee sa alal doo ko mën a joxe soo nayee sa doole doo ko mën a joxe feebar la boo xamante ni moom lim mën a gàllankoor nit xamunum toll rawatina aayif muy lu ñu tuddee nay dañ koy faj moo tax xeetu jàngoro la yoo xamante dafay del nit ki waaye dañ koy faj te danañ ci ñëw te bu dalee nit ki lu ko koy def loolu léeg-léeg du ko xam moo tax am na benn waay yàlla da ko nattoon mu nay lool léegi yegg na ci ba moom daal bëggut a dégg andi am rek la bëgg a dégg ci dundam moom jëlee rek la bëgg a dégg waaye andi mukk yàlla natt ko muy dox di dox ba dugg ci benn kàmb gu xóot ku ñëw boo koy génne na ko andi sa loxo waaye comme que ma mënta dégg andi mu bank loxoom ndekete mu ngi am benn doom ji xam na bàyyi ci mu ñëw ne lan la ñu expliquer ko mu ne xam naa sama baay bi mu ñëwee jox ko loxo bi ne ko am baay ji téye si loxo bi génn gis nga dafay dal nit ki bokk na ci melokaan bu ñu nga xamee mooy li ñu tuddee alxirsu mooy xër baaxut dafay yóbbi nit ki mooy yàlla dafay yóbbi nit ki ci kéeféer mooy la waaju doon wax li gën a tàng safara mooy xër ci loolu jot lu yàlla dogalu ci yow da lay génne ci diini ji léegi doo sa jot te suba ngoon nga nekk ca foo war a jaar di nga fa jaar foo war a jaar di nga fa jaar ngir am bokk na ci melokaan yi ñu koy xamee li ñu tuddee alxasad mooy kiñaan jàngoro la bu doy waar moom tamit nga xam ne mboolem xeetu jàngoro yi bu si nekk am na bànneex ba mu des ko gis nga waaju iñaan fu mu toll xorom dafay naqadi du am bànneex gis nga kii rambaaj jamono ji mu koy def neex na ko waaye ki iñaan moom du am bànneex mukk te li muy iñaane nit ki léegi-léegi waa ji da koy gën di yokk xolam di gën di jeex moo tax lu doy waar la moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal hasada fa innaha yakulu hasanati kama taakulu naar wal xataba na ngeen wattandiku iñaan dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke bat moo tax bu nekkee si yow jëf ju baax doo jëf rek mu lekk te ni ma ko waxee mën na yóbbu nit ki ci kéeféer parce que iñaan day tax nga dàq dogalu suñ borom yi ki am nga ne warta am kan moo ko jox suñ borom kon jëfi suñ borom nga ŋàññi su ko defee ne nit ki bu tollee ci melokaan yi ñetti melokaan yi boo ko gisee dañ naan kii mu ngi toll ci lu ñu tuddee nafsu amaaratu bi suu'i melo boobu la yor am beneen bakkan bi ñu tuddee nafsu lawaama borom nan lañ koy xàmmee bokk na ci jikko yi ñu koy xàmmee mooy lu ñu tuddee al ujubu
borom dafay naw boppam am na koo xamante ni gis nga lu mu def rek naw boppam te saa boo nawee sa bopp rek yàlla mu amatu ci cër te li ngay nawee sa bopp damay faral di wax ne gis nga nit ki lépp lu mu def ba jàpp ne moo ko mënal boppam ci yërmande ak yàlla la lalo lépp lu waay am ci yërmande yàlla la lalo gis nga jëfi nit dafa mel ne tabax yërmande yàlla mooy fondation ba moo tax même xam-xam tey bu la ko yàlla dénkoon ci yërmande yàlla la lalo fa wajada abda min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu soog a ñëw min ladunaa ilman dañ koy lalal yërmande ba pare soo koy jox xam-xam moo tax ma koy faral di misaal ki jaamu yàlla ba dee ñu ne jëfam la ko yàlla dugalee àjjana yërmande yàlla ko dugal dafa lu yàlla la ko yàlla fay àjjana di tey comme jamono doon si ñun yaa ngi yor sa téléphone di yaa ngi koy jëfloo di yaa ngi ci woote yaa ngi ci wuyu loo koy fay su weer dee te lii jandoo maanaam moomu ko da nga koo jënd defaroo ko waa kii la sàkk bind la moom la nag nga defal ko nga jaam ko ba mu dee mu dugal àjjana nag te yow jur gi nga yor nga xamante ni chaque jour ñu ngi lay liggéeyal weer dee fayoo leen dara kon lépp dafay aju si yërmande ak suñu borom moo tax kii naw jëfam wala kii naw waxam wala kii naw dundam dafa xamut moo tax bokk na ci liy dimbali nit ki jëfam mucc mooy nga yëg ne jëf ji ngay jëf ci ndigal la jógee dafa am ku la digal na la jëfal beneen bi nga yëg ne jëf ji ngay jëf ngërmande suñu borom nga ci sàkku woo ci beneen ngërmande nga yëg ne jëf ji ngay jëf yool ak suñu borom nga ci sàkku kon fan ngay nawee sa bopp yow dañ laa digal nga jëf ji ngërmande yàlla nga ci sàkku jëf ji fay ak suñu borom nga ci xaar kon fan ngay yëgee sa bopp su ko defee nag bakkan bii nit ki bu ci tolle moom la ñu tuddee nafsu lawaama am beneen bakkan bu ñu tuddee nafsu mulhima borom foo ko fekk dafay tabe dafay doylu borom foo ko fekk dafay tabe moo tax sànq ki doon ubbi sànq kàddu mu ngi koy wax moo tax boo dégg léeg-léeg ñu naan la am na bakkan yoo xam ne duñ ko rey dañ koy dundal te gis nga doylu mooy alal joo xamante ni du jeex moo tax borom xam-xam yi di wax ne na nga jël nguurub doylu nga nguuroo ko lu doy amul doylu moo am dara doy bokk na ca la ciy dimbale mooy da ngay tabe moo tax am na koo xamante ni dama koy faral di wax gis nga maafe moom tiim di lekk moo ko gën a soosu jàmbur parce que moo koy jëriñ li la yàlla jox mooy li lay jëriñ yow lim jox keneen loolu koy jëriñ moo tax aarif dara yéemul ko lim tiim mooy dëgg ci moom lim tiimu du dëgg ci moom bu tiimee leneen dëgg la bu tiimoo leneen du dëgg moo tax dara melu ni moom moo tax amul lu doy ci kaw suuf waa ana borom milliards yi ku si ne ba ngay faatu baa ngi fi mébét di kon ana lu leen doy dara xam-xam sa boo koy sàkk du doy di li nga ci am da nga koy doyloo jaamoo ko yàlla te yàlla tax kon nafsu mulhima ngoog gis nga boo ko toppee ba mu jeex bakkani nii la demee nafsu mutmaina borom foo ko fekk dafay tabe borom foo ko fekk dafay wakkilu ci yàlla nafsu radiya borom foo ko fekk dafay dëddu àdduna dafa lu ñu tuddee as suxdu dafay am cofeel ci digganteem ak boromam mooy lu ñu tuddee instu foofu nag léeg-léeg nit yegg fa moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan gaa yi boo duggee seen biir rek soppeeku mënta ñàkk parce que gis nga mbëggeel lu mënta soppi jàmm amul léeg-léeg nit bëgg loo xam ne du dara xëy suba soppeeku waa kii bëgg yàlla nag day soppeeku di am na koo xamante ni bëgg na dara dem ba jeex ci tag loolu dox ci digganteem ak lépp gisatu dara dañ koy dégg ci man noonu lay laa koo xamante ni dafa bëggoon benn soxna muy Qays fu ne jaar nañ fa ak moom waaye xoolal gis nga jeex gi mu jeex ci soxna si tax na benn bis ñu jël ko yóbbu ko Màkka ngir lan bu demee tuub ngir soxna si dañ ci xolam mu dem ba ci Kaaba naan ko yow yàlla sama mbëggeel gii sama digganteeg Layla yàlla nga ko yokk gaa yi ni kii dof na fekk gaa yi di julli mu ñëw romb leen dem yoonam bi mu paree gaa yi ne ko waaw yow xanaa ba ngay romb fi gisooñu mu ne leen wallaahi xam naa ne wallaahi gisuma leen ni ma jeexee si Layla li ma Layla jaral bu leen ko yàlla jaraloon konoon du ngeen ma gis
moo tax ku xam yàlla xàmmee yàlla bëgg yàlla faw nga soppeeku ana mislu ma i saxlu saayiqun wa mata usqina asa wa xatal loolu la borom téere ba wax gis nga ndox am na foo koy fekk bu la neexee nga naan bu la neexee nga jàpp bu la neexee nga sangu waaye am na foo koy fekk doo ko laal te même ndox mi la fekk ko si robinet bi lu ne mën nga koy def waaye bu ñu ko tàngalee si gaz gi ba mu tàng jir doo ko fa fekk moo tax ku jaxasoog yàlla soppeeku mënta ñàkk la koy soppi leneen la bokk na ci bakkan ya nafsu mardiya nafsu kaamila ba bakkan yi mat su ko defee kon ay melokaan la yoo xam ne dañ koy xàmmee nit ki xam ne kii bakkan bii la toll léegi nag mu des li ñuy tuddi ataskiya nafsiya bakkan yi nga xamante dañ leen war a sellal loolu nag leneen la faw nga ànd ak ko xëriñ moo tax damay faral di wax ne yombul sëriñ yombul de ak a jafe parce que lu tax feebar yi bokkuñ moo tax gis nga sëriñ léeg-léeg xam nga wax dafa indi wax léeg-léeg nga dégg ñu naan sëriñ xam-xam lañ koy toppee xam-xam taxut a nekk sëriñ nit dina am xam-xam te du nekk sëriñ sëriñ dafa am ñetti yum làmboon borom faw mu nekk borom xam-xam faw mu nekk borom hikma faw mu nekk borom fasaha benn bokkut ak sa borom nit dina am xam-xam te du am hikma nit dina am hikma te du am xam-xam nit dina am hikma te du am fasaha nit dina am fasaha te du am xam-xam xam nga lan mooy hikma hikma mooy nit ñëw ci yow di wax ak yow waxa ba mar nga wax ci kàddu yu ndaw gaw ko mooy am ñu ne seen aliin da mas na seeti ab yahud ñëw di waxtaan ak moom ñu toog ba si yàgg yahud bi andi ko lekk ñu toog lekk ba suur mu jox ko mu naan mu tegal ko sàngara mu ne ko ñun duñ naan sàngara suñ diine ji dañu ko tere yahud bi ne ko man de jaaxal ngeen naka ngay bañee doom bëgg baay mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko sàngara raisin lañ ko defee te da ngeen di lekk raisin au lieu que seen ali nekk fa naan ko inamal xamru wal maysir wal ansab wal aslam risun mboolem laay yàlla di wax si alquran ci sàngara wax ko fa mu ne tekk rek bàyyi ko ba soxna si di ñëw ànd ak doomam teg añ bi mu ne ko kii sa lan la mu ne ko sama soxna la mu ne ko kii sa lan la mu ne ko sama doom la mu ne ko lu tax sa soxna ci dagan la doom ji xaraam la waa ji ne ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah loolu hikma nga xam ne waa ji ay wax yu gàtt nga koy tënkee am lu ñuy tuddee fasaha fasaha mooy lan li ngay wax dëgg la waaye ki ngay waxat kan la place bi nga koy waxee fan la léeg-léeg wax mën na doon dëgg waaye place bi moo dul place am dama koy faral di misaal xam nga léeg-léeg mën nga ñëw si kër ne salaamaaleykum maaleykum salaam nga ne paa bi laay laaj ñooy la duggal mu ngi si biir waaye am na foo xam ne boo fa demoon ne paa bi laay laaj doo ko gis boo demoon ba Touba ci misaal kilifa ga nga ne salaamaaleykum maaleykum salaam nga ne paa bi laay laaj wala góor gi doo fa dugg place boobu laajut góor gi sëriñ bi la laaj place bii moo laaj paa bi moo tax xeet yooyu faw sëriñ dajale ko mooy day am xam-xam am xikma am fasaha ngir taalib yi ñëw dafa am jàngoro yoo xam ne dafa wutee ci ñoom ku nekk ak bakkan ba mu lay indi nga war koy saafara moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa wax ko ci xoqal ba kaaw ne kullun xabirun bi adwaa'il qulubi mboolem gaañe dañoo xamoon jàngoroy xol yi duñ benn am na koo xamante ne xam nga lan mooy feebaram siw dañ koy saafara mooy lan làq ko ba keroog feebar bu wér nga soo koy bàyyi am na koo xam ne lu mu def bëgg siw am na koo xamante lu mu wax bëgg siw am na koo xam ne fu mu toog bëgg nit ñi xam ko loolay feebaram am na koo xamante ni moom ab turu la moom lekkay problème am lan mooy saafaraam woorloo ko am na koo xamante ni leneen am na koo xamante ni leneen su ko defee ne jàngoro yi faw médecin bi xàmmee leen moo tax léegi nit ki dina ñëw ñu jox ko siikar te duñ ko tarbiya li mu doon laajte sànq parce que fañ ko war a jaarale ci tarbiya lañ ko jaarale wul ki ñëw ne la sama bopp bay métti nga piqûre ko piqûre Ebola da nga koy rey garab la waaye du saafaraam moo tax sëriñ bi faw mu xereñ xàmmee jàngoro yi taalibe yan la moo tax ñëpp yemuñ annaasu muxtalifu nit ñi dañoo wute su ko defee nag xeetu feebar yu yéen
day fekk tamit mu yore li nga xamante ni mooy médicament yi yor leen ba ku ñëw mu soog lay mën a saafara ba nga wér. moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di ko wax si Masaalik ne wa kulli ma ala nufuusi saqula ka misli infaqi li shakhsin baqila bakkan lépp lu di si moom rek na ko dépassé na ko joxe. su ko defee nag gis nga buñ fexee nag ba ku si nekk fañ la war a jaarale nga jaarale fa sa dox jëm ci yàlla dafay yomb sa wuti yàlla dafay yomb sa sàkku ngërmande yàlla dafay yomb waaye boo ko defu dañ lay jëng am kayfa yarxalu ilallah wa huwa mukabalun bi saxawaati yi loolu la borom Ibnu Ataay laay wax nit ki naka lay doxee jëm ci yàlla fekk ñu jéng ko kuñ jéng doxin bi du rafet du gaaw a yegg. su ko defee ne kon sëriñ bi faw ba xereñ xammee ñi ko wuy si ñan lañ ba pare ku si nekk mu am fu mu jaar ak yow. moo tax Sëriñ Tuubaa boo xoolee ñi mu yare dafa wutee kër gu nekk kilifa gu ne ak nam la yare kon sëriñ boobeen faw mu nekk sëriñ boo xamante ni sëriñ bu yeewu la. su ko defee nag boo ko defaree ba mu baax tarbiye ko ba mu baax tawhid bu ñëwee da koy jëriñoo tawhid googee nag moo koy jëriñ ci lu ne ci wet gu ne. su ko defee ne day dem ba am yërmande ci mboolem lu yàlla bind gis nga aarif foofu lay toll day dem ba am yërmande ci mboolem lu yàlla bind lépp lu ko amul njëriñ da koy wan gannaaw. Sëñ Tuubaa day wax na sax bant boo xamante ne soxloo ko boo ko rombee bu ko damm parce que nit bis dina ñëw nit soxla ko di doo xeeb dara. moo tax nga dégg gaay yi naan la yàlla xeebul yéemul léegi la nga xeeb dara sax fekk saafara soo xamante ni yëgoo ko di am na benn waay bu mos a dal mu xool gunóor yu ñuul yi di dox mu toog ba si yàgg mu ne waaw yàlla moom lu tax mu bind gunóor gi ñaaw gi ñaaw ak xesaw gi xesaw ban njëriñ la ko amal. ñu dem tuuti yàlla natt ko mu feebar médecin bu ne mu dem fa médecin bu ne mu dem fa médecin bu ne mu dem fa mu të góom bi métti lool ba yàlla dimbali ko mu dajeeg benn médecin mu tawat ko góom bi mu ne ko dama rayal ma gunóor gu mel ni sàngam ba mu des doom nga indil ma ko nekkite gunóor gam doon laajte lu tax yàlla bind ko gunóor gu mel noonu la dam rey bi mu ñëwee waa ji def ko si góom bi wér. su ko defee nag kon maanaam ki tarbiya ba defaru fii la jëm su ko defee nag moo tax kon mboolem lu yàlla bind dafay am yërmande ci diggante ak moom su ko defee nag bu defaroo doxam jëm ci yàlla dafay yomb li yàlla di wax ne faxfiru ilallah daw leen jëm ci yàlla doxam dafay yomb dafay jag su ko defee nag bu demee ci yàlla maqaama yemi soxla wala mbir yemi soxla bu demee da koy yomb parce que ni mu ñëwee la. moo tax Seydi Alamaan Si day wax ne waxuma la sun borom waaye nee na kilifa àdduna yi ku demoon ba ci kilifa àdduna gii sag ñàkk yar nga wax ba di ko joxoñ boo moytu doo ko fekkee mu ne kon yow mi dox jëm ci yàlla nag noo war a mel yar ak teg yi. moo tax nag su ko defee nag tarbiya googi nga koy tarbiya defar ko ba mu baax da ngay def na Cheikh Moussa waxoon sama taalibe yaa ngoo xool leen fu ngeen nekk ñoo fa gën ci wet gu ne. su ko defee nag xam-xam bii ñuy sàkku jeexit bi loolu kese la du dara gis nga dafa am loo xam ne dafa am ci kum rëy waaye boo doxee lu yàgg da ngay xam ne rëyut de dañuy xam yàlla dañuy àgg ci yàlla dañuy gis yàlla nga napp sa bët boo doxee tuuti da ngay xam ne du dara tàmbali la waaye dafa fekk ne gis nga xale fi xelam toll foo lu alal toll ci moom am na koo xam ne boo ko mayoon 1000 francs ak a rëy si moom waaye boo màggee bi ñu ko mayee nga xeeb ko su ko defee nag kon dafa am xeetu jeexit yoo xamante ni da koy def ci yow su ko defee nag mboolem loo xamante dañ naan la diini la da nga koy mën a jëfandikoo da ngay mën a boole lépp moo tax léegi-léeg maa ngi koy wax léeg-léeg nga gis ku jaar ci benn yoon ba dégg ko ci yenn kàddu yi wala yenn xaal yi gis nga xam-xam bi dara génn ko lépp ci biiram lépp ci biiram te boo doxee tuuti da ngay xam ne lépp ci biiram moo tax su ko defee kon doo demee côté mais da ngay demee ñaari wet soo defee da ngay mat sëkk moo tax loolu lu mat a bàyyi xel léeg-léeg nga dégg ko du tasawuf du sariya tasawuf la ah kay mënta ñàkk xanaa da dul mag waaye am nga loo si jël mënta ñàkk di
tey comme ci mën a doon boo bëggee soxna moom jàkka ji lañ koy takkee ji loo ca man noonu la mel te sànq man koy wax am na si loo xamante ni dañ koo feeñal ba mu feeñ ci biir nit ñi mais ëpp na loola sariya lii da ngay yëgg foo xam ne da ngay jàpp ne sa lii xaqiqa la waaye xam nga nit ñi ñoo yeewul léeg-léeg boo ne sariya la ci gën a tuuti liñ la indil jullil wooral natal asaka añ mànk sànq la man koy wax benn mbokk taalibe yaakaar naa sëñ Bekaay ma ne ko li lay jàngal ci sariya ne la tey gis nga nit bu amoon mbaaram fii tabax ko yow nga am sa mbaar di waaj a daanu nga dem laaj ko ciment ba mu tabaxee nga xamante ni des na mu bañ sa tabax bi bu daanoo yaa koy fay tabaxam bu daanoo yaa koy fay loolu mu doon tege na xaqiqa de dañ lay jàngal ne la nit ki tey bu demoon hôpital yorul xaalis ñu war koy faj te fajuñ ko ba mu faatu médecin yi ñooy gàddu bakkanam ci sariya loolu mu doon jege na ko de am na ci benn masala moom dafa reelu sax ne lay jàngal ci biir sariya ne la tey nit bu dàqee woon rabam jam ko mu ñëw ba sa wet nga yor paaka war koy rey te reyoo bu rab yi dee yow yaa ko koy fay yow sa bopp beneen bu ci gën a doy waar mooy boo ko rey bu ñëwee ne lu tax nga rey ko mu ne nga ne ko dara mu ne la fay ma ko da nga koy fay kon nooy def bañ ko laajee suñ sëriñ mu ne loolu de leen rek si mucc mooy nga daw dem bàyyi ko fa maanaam liñ bëgg a jàngale mooy gis nga lii ci sariya la mais meloog jikko la joo xamante ne aarifi ko moom mooy li nga bëggal sa bopp ngay bëggal ku ne loolu lañ la bëgg a jàngal moo tax su ko defee kon nañ dox buñ taxaw yàlla dox la boo xamante ni foo ci yegg rek da ngay jàpp ne foofu la waaye boo doxaatee rek da ngay xam ne fële la moo tax su ko defee kon tarbiya ngoog kuñ tarbiya kuñ defar nii lay mel day mën a jëflanteeg lu ne waxuma ne sax nit ñi waaye mala yi sax day mën a jëflanteeg ñoom Cheikh Moussa noonu la meloon di su ko defee nag kon mu ngoog ñu bàyyi ko xel bu baax xam na xam-xam bi jeexit boobu rek moo ko tax a jot keroog rek maa ngi koy wax ma ne gis nga lépp lu ñu am ci xeetu xaal lépp lu ñu am ci xeetu maqaama lépp lu ñu am ci xeetu dund nañ ko jël sànq ko mbubum taalib rek noppalu du dara sànq ko mbubu taalib rek noppalu moo tax yàlla gis nga booy dox ci moom jumtukaay yi mu la jox dala ko jox pour nga liggéeyee ko moo tax loo ci maanaam rek liggéeyal ko te yàlla tax waaye bul am dara yëkkati ba di ko feeñal su fi yankee dañuy wax ne yàlla ak ko doy waar yàlla mooy fekk ko xam ne du dara mu jël daram defar ko ba mu baax jox ko feeñal ko ñuy tagg waa ji fàtti suñu borom noonu la mel mu ngi mel ne ngay seetaan télé bi rek am lu ci feeñ nga naan télé bi de baax na waaye kay wax nag moom na mel bu waxutoo ne xamee ne télé bi baax na su ko defee kon mbir yaa ngóob xam-xam bi loolu ko tax a jóg ma ne ku ne defaru biir ak biti taalibi yaa ngóob bàyyi faala ngóob moo tax gis ni fi ko gaa yi jëmale jamono ji nekku fa de yiw la mbaax la njub la bu dul moom du dara wallaahi yansib mos naa koy wax ndar suñ benn jotaay mu ne la bu ngeen xoolee jamono ji mbooleem kuy def tuuxi doona rek melokaan boobu lay sole demal Dakar banditisme yëpp dañuy dox di jaayu takk seen jëli loo ci man barke démoo njaay am na cant gu fa am bakka na fa want yee ak bay fa loolu di nga gis ne melo bi moo tax dem nañu benn jamono ndar booy bu bëgg a sànko rek jël melo bi ak foo mën di bokk parce que boo xañee la Baay Faal moo attan ku ne waaye luy yàq Baay Faal attanu ko luy yàq attanu ko moo tax njub la mbaax la yiw la kon nañ gën a defaraat pas-pas yi nañ gën a defaraat yiw yi maa ngi koy faral di wax nañ fexe ba yëngu yi na nekk njëriñ ci ñun lépp lu ñu yëngu lu mu neex nañu jural njëriñ yàlla xoolul lu rafet de lu baax la xoolul lu neex de lu mu gërëm loo xam kon defar pas-pas yi ak yitte yi bu ñu dara yóbbu
buñ jëf kama ra'aytu naasa yaf'aluuna damay jëf rek nit ñi dañuy jëf déedéet naa natt sama bopp li muy jëf naa ko natt sama xol kan moo tax ma di jëf bu dee yàlla la baax na bu dul yàlla baaxut dama koy faral di wax nit ñi gis nga ñu gërëm la am ñu ŋàññi la benn baaxut ci ngërmande nit ñi ak seen ŋàññi benn baaxut ci buñ la gërëmee wax la loo defut buñ la ŋàññi wax la loo defut noonu lañ mel di léegi-léeg ñu tagg la ba tagg la wax la loo xamante ni wóor na la yow du sa jikko léegi-léeg ñu xas la ba wax la loo xam ne du sa jikko kon na yàlla gërëm bu yàlla gërëmee rek am na solo xam-xam bii lii ko tax a jóg Cheikh Moussa lii ko tax a jóg li muy def lu ne ngërmande yàlla lañ cay sàkku isil muridu la yuridu abada ghayra rid rahmani ay su qasada loolay solo si wa kullum aati yawmal qiyamati fardan yàlla kum si mën a doon rek dafay wéetoog ñun moo tax kon jëf ji ngay jëf natt ko sa diggante ak sa borom rek gis nga bu wóoree ne yow maanaam jëf ji yàlla tax nga di ko jëf bu àdduna yëpp ne du moom santal yàlla bu la wóoree ne jëf ji yàlla taxul nga di ko jëf bu àdduna taxawee yëpp ne moom la bul sant yàlla amul lu la njëriñ bu yàlla xala bee ku gërëm amul njëriñ bu yàlla gërëmut ku gërëm amul njëriñ am na benn waay bu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko sama soxna si de gërëm naa ko sëñ Tuubaa ne ko yow ku la gërëm ku yàlla gërëm mu gërëm mu am solo su ko defee ne kuñ tarbiya yar ko defar ko nii lay mel dafay defaru ci biir dafay defaru ci biti dafay defaru ci jukko dafay defaru ci dund biiram ak biitam duñ wutee moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan lu saayir baatin la baatin mooy saayir saayiray baatin lii baatin mooy saayir lii saayir mooy baatin ci yow nit mën na baax ci biiram te du baax ci bitee waaja tabe na ci xolam waaye mën ta joxe wéru moo tax ko defaru nii lay mel léegi nag su ko defee moo tax nit ki gis nga xam nga ci luñ koy àttee ci ay jëfam fa lañ koy fekk see xolam fa lañ koy fekk di ah moom de ku baax la waaye du wax lu baax moom de ku baax la waaye du jëf lu baax lii xel nanguwut ko loolu ak dund nifaaq lay niru moo tax kon nañ ko bàyyi xel bu baax te gën ci góorgóorlu xam kan mooy Cheikh Moussa xam fa mu tegoon tànkam ñu teg ko fa buñ ñu ko kenn gërëmloo buñ ñu ko kenn weddiloo buñ ñu ko kenn gëmloo Cheikh Moussa nangam la du nangam yow li nga lim doon yaa ko xam moom laa moo koy faral di misaal ku dugg ci bitig mar jël xaalisam jënd ndox naan ba mandi mu génn nga ne ko da ngaa mar jarul werante moo tax kon nañu doy biir ak biti nañ ko fexee gëstu ko te xam ko damay faral di wax ne xam yàlla xam Cheikh Moussa bu la neexee nga ne duñ benn da ngay xam yàlla ba pare xam Cheikh Moussa fa mu tegoon tànkam nga teg ko fa nañu doy imam lépp lum na baax na ñu sax ca lépp lum na baaxul ñu xalab parce que yàllaa ko may loola moo tax jëmm la joo xamante ne ku yàlla moo tax loo xool ci wet gu ne dañ ci yéemu benn waaye dafa mos a posé benn question ci benn kii mu ne ma Cheikh Moussa ak tasawuf nu mu meloon dund gi mu ne ko dundam ci tasawuf sax neexut a roy wax jee neex a jottale waaye dundam ci tasawuf neexut a roy parce que ni mu déggee yàlla moo jéggi dayo Cheikh Moussa ni mu jéggoon yàlla dafa dégg dayo am na benn waaye bu ñëw si moom ne ko sëñ bi mu ne ko mu ne ko am na nag bu nekk sa tool di ko yàq mu ne ko da nga ko fekk muy yàq wala dafay lekk gis nga ni mu déggee moom waaye ne ko man de mu ko fekk muy lekk mu ne ko bu biiram suuree mu dem amul saako moo tax da ko dégg am na waa joo xamante ni dafa ñëw ba si ñaam bi ji sëñ bi bayoon mu ñëw di gas benn waay ñëw fekk ko fa ne ko waa yow ñaam ji nga gas nag mu ne ko tool bi toolu sëriñ bi la te sëriñ bi ñëpp ko bokk dafa xam Cheikh Moussa bi ñëwee wax ko Cheikh Moussa ne wax na dëgg de bi mu ko waxee waa ji dafa ne allahu akbar mu ne ko fi mu doon déggee ak ni mu doon dundee sax dafa jafe neexutu fekk moo tax nañu fexe ba doy ñu biir ak biti nañ ko jël def ko suñ imam nit ñi tarbiya nañu yor melokaan boobu bu ñu wuti beneen melo wiru meloy Cheikh Moussa mooy melo dund Cheikh Moussa mooy dund bu la dara yéem
li mu wax moo wér lu mu wax wéru waxut wéru loolu nag bu ñu ko waxee mooy lu mu wax rek lépp mooy lu baax parce que yàllaa ko tànn ca ba mi ndaw jaar ak moom foofa su ko defee nag ku mel ni bu la ko yàlla dénkee waaye boo yàqoo yow la de dugg ci kër goo xamante ne ñam du fa dëñ du fa jeex nga xiif du kër ga yow la du kër ga yow la moo tax ak a neex a présenté te gis nga jëmm la joo xamante ni gis nga dundam dafa def jeexi ci lu ne maa ngi fàttaliku Ndar am na benn programme bu fa amoon ñaari rakk yi mooy photo bu mag bi xam nga dañ koy tax ci tali bi léeg-léeg bi may romb di jàll rek maa ngi gis ñaari waay kenn ñu ngi xool waa ji dafa xool bu Cheikh Moussa ba ci kanam rek ne kii de ku ko xool xam ne nekkutoon ci caaxaan te kenn waxut ak moom wallahi ansim sama yaram dafa daw gis nga jeexit boobu dafay feeñ ci ay imaasam moo tax kon nañ gën a góorgóorlu bu baax kon nan lañ mën a def xam-xam bii ñu jox ñu fii mu wooñu liñ xam nañ fexe jël jëkkëru xam-xam may ko soxna yi jëfee mu jural ñu doomu njëriñ buñ ko defee rek dinañ jëriñu kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. miftaahu jannati li xidmati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lii mooy seeni sart al awal na nga doon taalibe Cheikh Moussa xaqat na nga sopp Cheikh Ahmadou Bamba lool na nga sopp xasidam yi ak màggalam ji na nga sopp doomu aadama yi yëpp rawatina taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi na nga doon ku yittewoo njàng rawatina xasaayid yi na nga doon kooku doxul fu la neex toog doxul lu la neex wax nee na soo bokkee ci mbooloom mii ñuy wax miftaahu janna li xidmati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru doxatul lu la neex wax doxatul lu la neex def dafay dellu ci kàddu sëriñam ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru daf doon wax ne dee leen wax lu baax di def lu baax kon Cheikh Ibrahima ne boo bokkee ci njabootam wax lu baax ak def lu baax la la sant kenn du ko sëriñam santaane bu fekkee mënoo nekk loolu nga xam ne bokk yaa boole boppam ci mbooloo mi waaye moom boole wul ci mbooloo mi kon sëñ bi nee na nga doon kooku ne bu ko defee juróom-ñetteelu ku bokk ci mu ne ku ci bokk dootoo bokk ci benn kuréel boo xam ne lu xeetoog pola kuréel boo xam ne ak pol la ñuy woote nee na boo bokkee ci njabootu Cheikh Ibrahima da ngay daw kuréel googu rek doo xamanteeg ñoom sax bàyyi dem ci seenu jotaay nee na nga ko daw na nga doon kooku mu ne na nga doon koo xam ne it suñ la soxlaa nga teew ndem yaa ngi ci réew mi nekk fekk say mbokki taalibe yi nee na bu la kuréel gi soxlaa loo man di jàpp na nga ko bàyyi te teew ci jotaayu kuréel ga ndax da ngaa wax ne yaa ñëw engagé wu ne bokk naa ci yéen kon ñu it suñ la soxlaa na nga ñëw wane ne yow ci ñoom nga bokk te loolu alxuraan loolu la waxoon boo bokkul ci diine ji moom daraay diine ji warul la waaye soo xasee dugg ci diine ji daraay diine ji wàccut la yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafa dafa delluwaat ci loolu kon moo tax mu ne kon na nga doon fekk boo nekkee ci réew mi bu ñu la soxlaa na nga ñëw na nga doon kooku rek mu ne kuñ jox te na ngay joxe cotisation yi ci waxtu wuñ ko xaajo woo bu fekkee da ngaa bokk ci mbooloo mi ñuy joxe cotisation na nga ko joxe ca waxtu ñu koy laajee bul bàyyi bañ laaj ko ba pare ngay da ko joxe wala laajaguñ ko yi nga koy joxe waaye deel ko joxe ci waxtu ñu ko laajee nee na dem bokk nga ci mbooloo mi mu ne kon na nga doon koo xam ne kuy joxe social la boobu moo koy def fukk ak ñaareel ba mu ne bu fekkee da ngaa bokk ci kuréel gi ñu ne kat dañuy def social ngir suñu membre nangam dafa am xew mbégte wala dafa am xew nangam wala dafa am loo xam ne natt la bu suñu borom dogal ci jaam ñi ndax suñu borom moom jaamam ñi lu ko soog lay def te kenn du wañaar loxoom naan doo fi defee lii moom lu ko neex rek lay def te kenn du wañaar loxo wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi kon su ko defee mu ne kon na ngay joxe social bu nga xamee ne kuréel gi laaj na ko del koy joxe mu ne na nga sol sëriñ Souhaïbou bu weex ci bis bi mbooleem bisu l'islam yi nga xam ne ñu ngi koy woote ñu ciy dajee mu ne boo mënee sol sëriñ Souhaïbou bu weex na nga ko sol sopp na ko ca moom sëriñ bi na nga doon kooku bu sëriñ bi soxlaa nga bàyyi lépp ba mu mat nga daal di delluwaat sa yit yi bu fekkee sëriñ bi dalaa soxla nee na loo man di jàpp ci say soxlaay bopp na nga bàyyi sa soxlaay bopp soosu dem ci soxlaay sëriñ bi
ba lépp loo xam ne sëriñ bi soxla woon na la ko ba loolee mat ba mu yeewi la nga dog di delluwaat sa yittey bopp na nga doon kooku ne mu ne nga sàmmwante ak sarta yi ndem bokk nga ci kuréel gi na nga sàmmwante ak sarta yi kem ni nga xamee nun nga war a sàmmwante ak sharia ak xaqiqa kon ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñi ñu ngi tudd baax war nañu lool sant yàlla war nañu lool sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ku ne war ngaa sant yàlla ci li la yàlla defal ñun de li ñu yàlla defal neexul saxa di lim ndax wa in ta'udu ni'matallahi laa tuhsuha loolu nag lañ wax loolu la alquran wax waaye li ñu yàlla defal liñ ci gën a ràññi mooy Cheikh Moussa nit ñi boole ndokk bi ko Maam Mor waxee ak ni ko Maam Mor waxee faram fàcce ko ñëpp dégg kon ñu ngi ciy sant yàlla dara du ci war rawatina leetaru Cheikh Ibrahima bii nga ñu jàngal nga xam ni tënk nañu ci lépp digal ñu lépp tere ñu lépp lu ñu war a tere kon ñu ngi ciy sant yàlla xanaa li ci des rek mooy sant ñu gàtt ñii nga xam ni ñoo yëkkati baat bi ba xolu ñëpp tooy ñëpp seen xol tooy na ngir kaddu yàlla giñ fi yëkkati muy baatub laa ilaha illallah lu taaral jotaay bi ñoom la ndax kii wax sax ki nga xam ni muy Maam Mor sax sikar bee ko dimbale kon ñu ngi sant yàlla di sant ñii di ñaan yàlla guddal seenu fan te dëgëral seen dënn dëgëral seen taxawaay te yaatal seen dënn ci barke Cheikh Moussa jërë ngeen jëf waaye nag ku am sëriñ bu mat sëriñ mu jox la ngën ji lu ñuy joxe war ngaa mel ngën ji melokaan te loolu rek moo leen dal xoolal nit ñoo rogg nii te ay gone yu tuuti xam na ngeen ni waroon na leen fekk ci leneen ak yeneen waaye gis ngeen nii leen yàlla tënke ak nii leen yàlla yare ak ni ñu tooge ngir lépp di liggéeyu Cheikh Moussa kon Cheikh Moussa yal na yàlla fayal ñu ko waaw yal na yàlla fayal ñu ko kenn ku ne def na ci yow loo xam ni kurut moom mënoo ko kon alhamdulilah المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم ولا بأنت ولا البشير له ملك السماوات والأرض والله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور الحمد لله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke sa amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu